Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mu mel ne rek affaire jamono yi bu doon ne ab sëy la ñu ne tas na ndax bu ñu xoolee rek fi mu toll nii coow daal dina bari loolu ci Macky Sall mi nga xam ne rek daal dinay tànn Amadou Ba daal di def kay def candidat wu APR 2024 kon mu mel ne rek ñii dañoo meer ba futu ñu bari ci waa APR ndax bu ñu xoolee kii di Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne rek nekkoon na fi ministre de l'intérieur moom mii di Aly Ngouille Ndiaye daal dinay meer ba futu rek ba fii ñu wax ak yéen ni moom mii di Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne rek moom Macky Sall lu ne defandoo nañu ko yàgg trop ci parti bii di APR moom mii di Aly Ngouille Ndiaye jamono yi rek daal dinay quitté ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar moom mi di Aly Ngouille Ndiaye daal dinañ génn ci APR ba set wecc ndax lan moom mi di Aly Ngouille Ndiaye dañoo rek samp ki nga xam ne moom moo nekk Amadou Ba mu daal di koy bett lool di wax ne rafetlu ko rek waaye rek xam na ne Macky Sall moom lii di coalition bi ñoom ñoo ko may rek ngir mu daal di mën a jël yooyee la décision kon daal dinay tànn ki nga xam ne mooy Amadou Ba kon moom mi nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye daal dina yëgle nag bis nag tey daal dinay génn ci gouvernement wu Macky Sall ba set wecc daal dina koy xam ne moom mi di Aly Ngouille Ndiaye kon foog fii la Sénégal toll APR daal dinay tas bu ñu xoolee kii di Macky Sall nekkul candidat kii di Amadou Ba la samp candidat waaye fii ñuy wax ak yéen ni moom Aly Ngouille Ndiaye daal dinay maire ba fu daal dinay génn ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar